للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci DMTV moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu ak ziare ak ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér noonee la ñuy ñaanal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax di ñaanal jàmbaaram ji nga xamante ni ku gisati jataay yi rek xam ne liggéey bu rëy tàmbaleeti na muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax mu mel ni tey jii ginnaaw màggalu xasida gi nga xamante ni mbokku taalibe yi àndoon nañ ko ak Serigne Amsatou Mbacké fenn fu nekk ci àdduna bi ginnaaw loolu ñu gis ne Serigne bi dem na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ziar bu am solo waaye nag ànd ko waa axlu xasida yëpp ginnaaw loolu mu jàpp bisub tey jii muy bisub guddi àjjuma indi ko fii ci kër mbokkam mi di Serigne Alhaaji Mbacké mu doon moom it kenn ci ñooñ xasida yi Serigne bi nag woote tey guddi xasida gi mu doon guddi sant borom Touba ñu ànd kook suñu mbokk suñu lépp Serigne Ahmed Dame Gueye du ñàkk mu def ci ay leeral yu am solo yoo xamante ni it dina tax ba képp koo xamante ni yaa ngi janoog ñun moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi rek jëmmi jataay yi ak jëmmi li nga xamante ni mooy li ñu weesu ak li ci suñu kanam lu ci bëri mën a leer sa bopp Serigne Ahmed mu mel ni jataay bi tey jii ku fi ñëw rek sa xol sedd na bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayu axlu xasida waaye rawatina tey li nga xamante ni tey jii moom la murid yu bari namoon muy jataayu guddi àjjuma yi mel ni tey fiñ ko tàmbalee dafa yéeme muy fii ci kër Serigne Alhaaji Mbacké Serigne Amsatou lii du njëlbeenu yoon mu koy ànd ak Serigne Amsatou mu koy ànd ak Serigne Alhaaji Mbacké. aouzu billah bismillah barke borom Touba jërëjëf Serigne Modou noo ngi lay ziar bu baax di ziar waa adduna bépp di ñu bàyyi xel waaye di ci jiital nag ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Ahmadoul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb waaye di ñaanal bu baax a baax jàmbaari borom Touba ji Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Serigne Modou ni nga ko waxee rek xam ngeen ne gaaw bii ñu weesu moo doonoon màggalu xasida gi waaye Serigne Amsatou dundal ko ci dundin goo xam ne mooy li dëppoog jamono waaye dëppoog tamit li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi koo ki fi nekkal Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye loolu lépp sëñ Modou maanaam day wanewaat liggéeyu Serigne Touba ndax day mel ne ahlu xasida dañ daan daje jaalibatu maraaxib kër Serigne Amsatou di dundal lii nga xam ne mooy màggalu xasida yi di sant borom Touba ci xasida yi waaye mel ne dañoo jotaan ndigal ci jamono ci Serigne Mountakha muy ñu yaatal ko ci murit bu ci nekk defee ko fa mu nekk toppeeg nag li nga xam ne mooy xew-xew jamono loolu tamit ñu ciy sant bu baax a baax ni nga ko waxee ginnaaw bi Serigne Amsatou demaat na ci Serigne Mountakha fekki ko fële nga xam ne mooy ca tool ya waaye tamit ziyaare ji ko jógewaat fa nag yëgaat ak santati borom Touba ndax Serigne Amsatou li mu tàggat ndaw ji tàggat ko ahlu xasida tàggat ko mbooleem ñi mu ànd liggéeyu borom Touba bi mooy fu mu toll sax di sant borom Touba ndax mas naa dégg ci moom mu wax ne mbooleem ku mës a sant borom Touba sama genn sant dana ko war ndax man Amsatou sama dund gépp ci sant borom Touba laa koy saxal kon mu woote waat ne damay santati borom Touba waaye ana fu mu koy defee Asadul Khadim moo woote sant borom Touba wootee ko ci biir kër Xaadimul Khadim muy Serigne Alhaaji Mbacké ñoom ñaar ku leen xam-xam ne seen yitte jëpp borom Touba la ku leen xam-xam ne seen liggéey bépp liggéeyu borom Touba la Serigne Alhaaji Mbacké nekk fii ak liggéeyam bu réy bi nga xam ne mi ngi koy def rawatina jëmale ko ci xasida ak doxin wu yees wi nga xam ne moom la Serigne Alhaaji mës ci doxee ba ni nga xamee ne noonu la yeggee ci Serigne Mountakha ba tax liggéeyam boobu mu doon liggéey ci ay diiwaan yu bari mu ko doon bind Serigne Mountakha joxe ci ndigal ñu koy móol kon loolu lépp day wanewaat liggéey bi nga xam ne Serigne Alhaaji Mbacké mi ngi koy defal xasida yi waaye Serigne Amsatou bi mu yëgee santati borom Touba ànd ko ahlu xasida gépp di ko dundalee guddi ajjuma gi nga xam ne mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee ne xew-xew
yi am ci réew mi yëpp bii moo doonaat bu njëkk bi waaye mu ñëw taamuwaat biir kër Serigne Alhaji Mbacke ànd ko njabootu xasida gépp kon loolu liñ ci war a profité mooy ñun ak ñi mel ne man profité roof seenug sant ci diggante santuk Asadul Xadim ak Xaadimul Xadim te loola mooy gayndeek borom Touba gi ak liggéeykatu borom Touba bi borom Touba ne maay liggéeykatu Rasulullahi Serigne Alhaji Mbacke jug ne sama yitte yëpp mooy liggéeyal borom Touba ba duppee boppam Xaadimul Xadim waaye loola yëmul ci wax ko waaye da koo jëf Serigne Hamza toot ku ko xam ci toolub li borom Touba bi xam ne gaynde gu màgg la ci waaye tamit may ziar bu baax a baax gayndeem gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke muy kenn moom it ci njaboot gi waaye ko doon koo xam ne maanaam nos ak rabbu ak tegub liggéey ci tegin wa mu dëpp bëggu sangam ba moom ca lool rek lay dox ñu koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi loolee nag moo waral jotaay bii tey nga gis ba ñu tàbbisee ba léegi kuréelu xasida yaa ngi jàng duruskat yaa ngi yëkkati jàngkat alxuraan yaa ngi yëkkati kenn ku ci nekk la nga nekk mbégum rasulillahi te borom Touba moo waxoon ne tabassamal muxtaaru bil jinaasi ma ne lii Serigne Hamsatu woote waat muy ak sant borom Touba nee na dama caa sax di sant saa borom ba mujj saa borom wëlbati ko man di ma sant chakartu rabbiya waaye wa rabbiya chakar kulliyati nag wa inda jundihi sakar ñu ne borom Touba noonu ko mën a misaale mu ne chakartani inda jamia jundihi raamu siyarati mahan min andi saa borom daf may sant ca jundullahil xaalibin ba mujj waa jundu ba di laaj yàlla nan ko kii kana ban dem ziyaare ji ko raamu siyarati la wax mahan min andihi kon Serigne Hamsatu lim ñu woo nañu xam ne mooy liggéeyu borom Touba bi mu gën a nangu ndax ak sant ci la lépp nekk ndax xam nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo raw ci kër borom Touba te borom Touba dane Ibra Fall daf maa def ni ma yàlla def te loolee kon ab soññewaat la ci yàlla doxin wi mu doxeek borom Touba te borom Touba moo ko waxal boppam saa borom dama koy sant di ko sant ba mujj mu nammeeku di ma sant man loolu mooy waxi Serigne Mountakha ji mi wax ne moom de daa seey ci boromam ba mu ne ñokket ban ko xamee ba biñ ko noppi gis ci boromam rek la nekk waaye daa mujj ba boromam seey ci moom ba boo ko woowee boromam mooy wuyu ba boo ko woowee boromam mooy wuyu loolu da lay fekk si waat ci dëgg-dëgg Abdul Xadim ji muy wax ne barra anil xaaliqu min siwahu wa xaadani man laa yarwa saraw saa borom génn na ma ci lépp lu dul moom ba man ak moom képp la looloo tax digganteem ak boromam mu wax ne maa ngi koy sant waaye moom it mi ngi may sant yi bari na looy dégg ci xasiya radiya han nii wax han nii raadi maa ngi koy gërëm waaye moom it mi ngi may wëlbatiku di ma gërëm kon day mel ne daa dem ba jaxasoog boromam ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey rasulillahi te mooy xasida yi te da ciy feeñ lu bari loo xam ne wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur kon borom Touba léppam ak sant la moom ilaa waliyil muminin la ko wax ilaa waliyil muminin ba noppi daa nekk kun yaa sakir boo ñëwee da nga ko fekkaat fu muy wax ne asiinu mujamatan wal kaafu war raaw asiinu mujamatan wal kaafu war raaw mooy sukuru mooy siin gu tooy ak kaaf ak raa ñu ne ko koy sant mu li rabbil barri kon borom wax na ne mbooleem léppam ci sant borom Touba la kon Serigne Hamsatu bu woote waatee tey guddik santati borom Touba kon day mel ne amutub app la bidaaya wala nihaaya mooy lam waxee woon sangam ba rek ne bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddalahu alal wara sul ixtiyaar waaye loolee mooy ixtaar gi te mooy xasida yi moo tax woote gim ñu ci woo di ñu ci nammat ngir ñu ci santaat amatuñ genn jot genn bëgg gudul xasida yi guddi yi di ko yàkkamti mbokku taalibe bi yëpp waaj yàkkamti woon nañ ko ñoo ngi ko doon waaj daan ko yàgg namm ndax boo gisee jotaay bi ni mu demee rek 21h da nga fekk mbooloo mu toll nii kon da ngay xam ne taalibe yi namoon nañ li kon waaw ñeneen ñu war a ñëw ñu bari kon da ngay xam ne taalibe yi maanaam xasida mooy li leen di dundal xasida moo leen dundal sëñ Modou di misaal bi ma la ci mën a jox sa téléphone bii mën naa jël ñaari piis waaye pour nga connecté benn piis bi kay pay connecté benn piis ngay taal mu connecté loola mooy doomu aadama ñaara nekk ci moom ñaari connexion mooy nafsu ak ruux taalibe yi nag dañoo tëlatu daray nafsu moom ndax fa mu leen orienté kiiwut moo tax borom Touba rek la nu mbandu ngir bëgg di ca connecté woo ca wifi bu mag boobee te xam nañ ne ruuxa nu koy jox te ruux la ca gën a gaaw muy xasida yi ndax hëjër xasaayid yi xuluubal hamala hëjër xasaayid yi xuluubal anbiya isa katabtu tasa arsul baaqi kon borom Touba wax na ne xasidaam yi mooy mbandu waa yëpp moo tax mu ne xasidati genn xasida la wax faaxat xasaidal kiram
waxul samay xasida gàccal na déedéet daan ne sama gennu xasida mufrad la daan ne faaqat xasaayid pluriel la mooy jamu nga xam ne kon genn xasidaam moo gàccal mbooleem xasida gu waaju baax mës a def ci mbindam te loolee nag lañ siñ xam sotu di nammatal ci ñëpp te borom Tuubaa ñu ci joxoñoon ndax nee na sama xasida yii maa leen ko bindal digal leen ngeen di ko jàng wax na tamit ba ne sama xasida yi na ngeen ma ko fonkal ndax daa mel ne saa yàpp yaram laa dagg di leen ko jox loolee nag wax nañu ngëneel yi ci xasida yëpp nag wax nañu ko wax na ne kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tariqiya wax na ne waccal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi leneen ak leneen waccal kitaabati kal ahmali as-salihati li yaqud amali nga xam ne sun borom ba mu xasee nit ñi sun borom daa woon nit ñëpp mbindeef yëpp di leen xas ndax yàlla malaaka yi dañ ne ko woon bul bind nit ndax boo leen fi bindee yàq rek lan fi def yàlla ni leen xam naa lu ngeen xamut nit ñi ñëw ci kaw suuf nekkee fi ak yàq yàlla ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim waaye nag ak sàggante yóbbu leen summa radadnaahu asfala saafiliin mel na dañoo laaj yàlla ne ko ndax gaay sa jaam ñëpp a dem ci asfala saafiliin mu ne déedéet ba mu des nag ñiy dund xasida di connecté wu ci wifi bu baax ba te loolee mooy ahmaalu saalihaat moo tax mu ne waccaxal kit illa allazina amanu wa hamilu saalihaat hamilu saalihaat foo koy feet waccaxal kitaabatiya kal ahmaali as-saalihaati li yaxut amali kon borom Touba defal loolu lépp sëñ Modou. macha allah jërëjëf Serigne Ahmed Dame Gueye Maraxib ñu gën koo xam ci Serigne Ahmed Dame Gueye Maraxib DMTV noonu lañ koy fas yéenee ànd ak moom lépp loo xamante ni rek mbokk yi xew na fii ci kër Serigne Alaaji Mbàkke ñu ànd ko yéen digtal leen ko ngir dara bañ leen cee umpu saa su nekk nii lañ koy wéyee di ànd ak yéen di jaajëfal ak nuyu Serigne Assane mi nga xamante ni moom lañ àndal ci wàllu caméra bi ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax ak képp koo xamante ni rek yaa ngi jàpp ci liggéeyu DMTV bu baax a baax nees tuuti kon ak suñu yeneen élément wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu